mbokki jullit yi borom bi subhanahu wa taala dafa wax ci téere bu tedd bi bi ma kaana li muminin wala mumina ida qada allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum alxiyaratu min amrihim mu nit ñi yeewu si benn jullit moo xam góor la wala jigéen si yàlla akub yeneen taam digale benn mbir ñi am ñoom luñ cee tànnaat gannaaw ba yàlla ak yeneen taam digalee li dafa nekk principe bu am solo ci islam boo xam ni wax ko yomb na waaye jullit bi di ko appliqué ci dundam gépp lépp lu xew mu appliqué ko ci lu jafe la bokki jullit yi islam dafa nekk diine yoo xam ni shamil kaamil dafa mat sëkk matale indi aspect dundu doomu aadama bi yëpp islam dégg nga jox ko ci ay yoon yoo xam ni ci lay jaar noonu la yàlla diglee julli digle woor digle joxe azaka digle aji màkka nit ñi ni ñuy dundee ci société yàlla am lu mu ci digle ci jëflante bu rafet bu ñuy jaay di jënd yàlla am lu mu ci diglante ni ci su bëggee soxna am loo xam ne tamit yàlla digle na ko ci kon islam bàyyi benn buntu rek lu dul jàngale na leeral am loo xam ne wax na ko ca moo tax mbir si ñëwee ñu askane ko islam jullit bi li ko war mooy waxoon ndax lii yàlla subhanahu wa taala àdduna ci ndax yeneen tam bu tedd bi àdduna ci dégg nga mu def loolu nag saadiqan ma allah dëggu ak borom bi subhanahu wa taala boo ko jigéen ñi li nga xam ne moom boo ko jullit ñi li nga xam ne moom mooy muuru jigéen dafa nekk loo xam ne islam da ko jàngale borom bi subhanahu wa taala àddu ci te képp ku ciy wax di waxal islam booy waxal sa xel na nga wax sa xel ngay waxal mais bu dee ngay waxal islam na nga wax nit ñi li ci yàlla wax leen ni ci yonent bi alayhi salaam wax mu bañ a nekk yëfu parparloo ku ne xëcc jëme sa bopp bu fekkee ni nit ñi dañoo xëcc ñii jëme boor bi ñii jëme boor bu ne yàlla dañu wa maxtalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila allah lépp loo xam ne da ngeen cee wuutee yàlla ate baa ngi fi yàlla kon yàlla li nga xam ne mooy alquran ak sunna mooy tranché bu fekkee ni nit ñi dañoo wuutee ñi ni lii la ñi ni leer moo ko jëlee li nga xam ne mooy muuru jigéen muuru boo xam ne nag bu particulier mooy jigéen muur ba muuraale kanamam ñu ko joxee tur yu bëri niqaab burqa sitaar loolu noonu islam da cee àddu teg si dañ cee àddu yàlla subhanahu wa taala wax ci suratul ahzab aya juróom fukk ak ñett muy wax mu ni wa ida saaltumuhunna mataan fasaluhunna min warai hijab dalikum atharu li qulubikum wa qulubihinna yonent bi alayhi salaam ci tënk dana nekk këram soxla boppam waaye saxaaba yi fay nekk ci waxtu yoo xam ne du leen day am kersa ci wax leen ñu daal di génn loolu doon loolu yonent bi nag yàlla daal di àddu ci alquran ni ko man yàlla nag du ma rus ci li nga xam ne mooy dëgg bokk na ci yim dénk saxaaba yi mooy ñii di soxna yonent bi wa idaa sa'altumuhunna mataa'an fas'aluhunna min wara'i hijab bu ngeen leen laaj ci benn bagage ne ngeen leen ko laaj ci gannaaw ak kiiraay maanaam nag kiiraay dox seen diggante ak ñoom aay bi bu mu wàccee comme ni ko saxaaba yi teddi netta la ci la soxna yonent bi alayhi salaatu wasalaam dégg nga muur seen yeneen yi ko muur seen kanam da nga dégg ñenn ñeneen ñu ni li àtte bi pour ñoom kese la pour soxna yonent bi alayhi salaam kese la aay bi ci boppam mënewul loolu ak yeneen aay yi nga xam ne dañ ko tudd ak yeneen xadis yi nga xam ni danañ ko gis waaye xoolal illa bi nga xam ne moom la yàlla indi ci aaya bi dani dalika atharu li qulubikum qulubihinna mu ni du ngeen di waxateeg soxna yonent bi na am lu dox seen diggante kiiraay dañu muur seen kanam ba du ngeen leen gis duñu leen gis yàlla mu ne loolu gën a sell ci seen xol yéen kon bu fekkee ni soxna yonent bi te amul naa tamit dañoo gën ci jigéen ñi yàlla da leen di muur muur ku mat sëkk moom moo gën a sell pour yéen kon ñu dul ñoom waxi noppi ñu dul ñoom waxi noppi bi ci des moom mooy sunna dafa dëggal loolu suñu yaay Aïcha radiyallahu anha nga xam ni ci soxna yonent bi moom moo toxal fiqu yonent bi alayhi salaam moom moo jàngale li nga xam ne mooy fiqu yonent bi alayhi salaam ci histoire bu gudd boobu nga xam ni tuuma ga ñi ko wax qisatul ifk mooy tuuma gi mu tegoon yaa Aïcha bi ñu koy nettali ci nettali bu gudd ni ci Sahih Bukhari ak Sahih Imam Muslim mi ngi nettali ni waa ji ko fa fekkoon muy Safwan ibn Mu'attal mu ni waqad kaana yaani qabla ayati al-hijab fa xamartu wajhi bi jilbaabi mu ni bi mu tëddee di nelaw Safwan fekk ko fa
daal di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. yaa Aïcha tiit yow nee na Safwan xàmme dama parce que damaa gisoon avant aaya xijaab di wàcc, avant aaya muuraay di wàcc. mooy kon bi aaya muuraay wàccee gisu ko woon, waaye dama ko gisoon avant aaya muuraay di wàcc moo tax ko xàmme gisu ko woon loolu du ko xàmme. kon li dalil bu ma ne ni ñoom danaan muur seeni kanam. bi ci des mu ni bi ma ko gisee rek dama daal di gaaw muur sama kanam ak sama jilbaab sama muuraay. niki noonu soxna yi saxaaba yu tedd yi tamit dañ daan muuru muuraay bu ma sëkk dégg nga ba muuraale seen kanam. moo tax Asma bint Abi Bakr radiyallahu anha mu ni ku naan xatti wujuhana min ar-rijaali yaani fi l-ihraam mu ni su naan arma sax bu ñu ay góor jibee góor ñoo xam ni xam nga maanaam suñ ay jàmbur la ci ñun dañuy muur suñu kanam. kon Asma bint Abi Bakr moo ko wax radiyallahu anha te kooku saxaaba la woon soxna Yonent bi. kon nga xam ne àtte bi yemul woon rek ci soxna Yonent bi waaye dafa lawoon ci saxaaba yi tedd yépp. am na nag nit ñu fi wax te Yonent bi waxoon na loolu day am ci jamono ñoo xam ne ay matu dalaal lañ mooy nit ñi da leen di wóolu ci diine di leen laaj ñu sànq nit ñi di leen wax loo xam ni ci alkaan di leen jëme tegul ci dégg nga lenn loo xam ne leer la. am ñu ni Yonent bi alayhi salaam dafa tere woon yi muuru Makka mu ne Yonent bi dafa tere ni xaam dafa tere ñu muur kanam mu ñu indi xadis bi nga xam ni moom la Yonent bi wax ni laa tantaxibul mar'atu wala talbisul xuffaadayn fil ihraam. Yonent bi mu ni jigéen bu armalee bu mu sol lu ñuy wax niqaab bu mu sol lu ñuy wax niqaab te bu mu sol ay gawam ndax jigéen su armalee dafa war a feeñal xar kanamam. est-ce que loolu day wane ni kon lii dafa araam ci bu dee armalu. Yonent bi alayhi salaam est-ce que terewul góor bu armalee mu sol yére yu ñëw est-ce que terewul ko mu sol ay daalu bot ak ay mbaxane est-ce que loolu da nga naan góor bi loolu dafa araam ci moom parce que Yonent bi tere na ko su armalee. kon lii de ay waxi naax say dëgg la wax yoo xam ni xam-xamewul dara. waaye ñu xool borom xam-xamu islam yu mag yi lan la ñu wax tontu ci xadis boobu te dañuy indi borom xam-xamu ngéeru imam Malik comme fii ñu nekk ngéeru imam Malik lañ gën a xam donte borom xam-xamu ngéer yëpp wax na ci waaye dañuy delloo rek tudd borom yenn si borom xam-xamu ngéeru imam Malik ñu tudd ci boo xam ne mooy al-Qaadi Abu Bakr ibnu al-Arabi muy fóore bu mag ci ngéeru imam Malik moom mu bind tafsir bu si boobu ñu koy wax ahkaamul Qur'aan al-Karim. dégg nga ñu xam ko bu baax mu nekk fóore bu mag ci ngéer bi dafa wax bi muy firi xadis bi mooy Yonent bi mu ni laa tantaqibul mar'a bu jigéen muur kanamam si aj maanaam bu mu sol niqaab ndax nga loolu ay jeu de mots la. niqaab su ko arab waxee mooy yére boo xam ni dañ koy sol dégg nga yére bi benn pièce lay doon ñu sol ko fi nga xam ne fële bët yi nekk ñu bëtt ko loolu lay niqaab. am na yeneen façon muuraay yoo xam ni lii muur kanamu jigéen gi mën na koo muuri su ko neexee mën na ko muur te moom moo ñëw ci xadis Asma moom moo ñëw ci xadis yaay Aïcha bi ñu tudd ci kanam. Ibnu Arabi mu ni lan moo tax Yonent bi wax lii wa dalika li anna satra wajhiha bil burqu fardun illa fi lhajj fa innaha turxi shay'an min ximaariha ala wajhiha gayra laasiqin bihi wa tu'ridu an rijali wa yu'riduna anha. lii mu ngi ci téere bu ñuy wax Aalimatul Ahwadi fi sharh Sunan Tirmidi. al imam Ibnu Arabi mu ni la moo tax Yonent bi si jigéen si amal bu muur kanamam mu ni ndax muur kanam ci jigéen farata la bu fekkee ne nekkul ci aj. bu dee dafay aj nag du sol lu ñuy wax niqaab ndax su ko solee du mën a muuri kanam gi waaye day sol loo xam ni benn sitaar la boo xam ni benn ximaar boo xam dina muur kanam gi waaye su ko neexee morso boobu dina ko mën a muuri maanaam su fekkee ni nekkul ci kanamu góor jàmbur da koy muuri su fekkee ni dafa teew ci góor boo xam ni du maxaram ci moom daal di koy muur. loolu la Ibnu Arabi wax ne kooku borom xam-xam la si ngéeru imam Malik te moom mi ngi génn àdduna ba mu génnee àdduna ak léegi am na juróom-ñeenti téeméeri at moom Ibnu Arabi ba mu génnee àdduna ak léegi am na 9 siècle ak kon ko loolu du lu bees ndax ñu bari dañoo xam ne lii lu bees la dégg nga kuréel yi ëppal ci diine yàlla ji ñoom ñooy indi yooyu di ko imposer jigéen ñi waaye kii de ba mu génnee àdduna ak léegi am na juróom-ñeenti téeméeri at te moom waxoon na lii. yaay Aïcha dafa wax ci armal mu ni kaana rukbaanu yamurruuna bina wa nahnu maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam muhrimat fa ida xaalu bina sadalat ixdaana jilbaabaha min rasiha ala wajhiha fa ida jaawazuna kashafnaahu rawahu ahmad wa abu daawud wa huwa xasanun bi shawahidihi. yaa Aïcha mu ni dana ànd ak Yonent bi ñun jigéen ñi di aji bu ñu ànd ak Yonent bi di aji dañuy muuri suñu kanam am soxna Yonent bi mu ni su fekkee ni ay góor dañoo romb ñoo xam ne xamuñu leen dañuy wàcce suñu muuraay suñuy jilbaab muur ci suñu kanam bu ñu rombee ba jàll ñu daal di muur waat suñuy kanam
kon li may wane ni ba ci aj sax yonent bi tere woon jigéen muur kanamam waaye da koo tere mu sol ci boo xam ni du mën a muur ak a muri dégg nga ndax jigéen bu nekkee ci kanam ay jàmbur lenn si borom xam-xam yi nag gis nañ ni farata la am ñoo xam ne gis nañ ni du farata waaye gis nañ ni moo gën waaye amul benn borom xam-xam islam boo xam ne lii du islam lii du diine loolu am kenn ku ko wax dégg nga yaa ngi wax ci yàlla ak yeneen ci bi ci loo xam ne tegu si benn xam-xam bi ci des mooy aaya bi nga xam ni mi ngi sotti ahzab ba tey muy aaya 59 yaa sama taal yonent bi alayhi salaam waxal si soxna say doom ak jigéenu jullit ñi yudniina alayhinna min jalaabibihinna nañu daal di sëmmartal seen kaw seen jilbaab yooyu jalaabib moom mooy plurielu jilbaab ñu nañ ko daal di sol seen kaw ba tey dañuy indi beneen borom xam-xamu ngéer imam Malik ñu des ci ngéer bi rek pour wane ni lii borom xam-xamu ngéer bi dañ cee addu bi mu firi aaya bi ku ñu wax ibnu Juzay al kalbi al maliki mi ngi génn àdduna ci juróom-ñaar téeméeri at ak ñeent fukk ak benn ci gàddaay gi maanaam mu génne àdduna ak léegi am na juróom-benni téeméeri at mu bokk ci borom xam-xam yu mag yi ci ngéeru imam Malik mu ni kaana nisaau al-arabi yakshifna wujuhahunna kama taf'alu al-ima wa kaana dalika daa'iyan ila nadari ar-rijali lahunna fa amarahunna allahu bi idnaa'i al-jalabibi li yustara bi dalika wujuhahunna lii mi ngi ci téere bi ñu wax at-tashil li ulum at-tanzil ci ñetteelu jukki page 144 ibnu Juzay mu ni ci aaya bi yàlla dafa digal jigéenu jullit ñi ñiy gor ci ñoom ñu daal di wàcce seeni muraay dégg nga ndax jigéenu arab ji bu njëkk dañ daan feeñe seen xarkanam daaw ñu ko muur dégg nga comme ni ko seen jaam ñi daan defee kon ñi dee wane ni li nit ñi di wax ni muur ay kanam aada arab yi la afghan yeeg ñoo ko tàmm def loolu nekkul lu wér kon nekkul loo xam ne lu wér la parce que ku xam histoire arab yi xam ne dañ daan tabarruj danaan feeñe seen awra waaye daaw ñu muur moo tax yàlla mu ni sax na yonent bi wala tabarrajna tabarrujal jaahiliyyati l-uulaa bu leen di feeñal seen i awra na ko ceddoy arab yu njëkk yi daan defee kon arab yi ci jamono islam avant islam daaw ñu muur seen kanam abadan moo tax yaa Aïcha mu ni yàlla yërëm jigéenu muhaajir yu njëkk ña bi nga xamee ni aaya xijaab dafa wàcc dañoo xar seen sëriñ yoroon di ko muuroo shaqaqna murutahunna seen sër yéen yoroon nañ xar di ko muuroo mais kon tàmm ñu muuraay daawuñu muur ibnu Juzay mu ni ñoom danaa def ni jaam yi daan def di bañ a muur ndax jaam yi duñu muur jaam yu jigéen ñi mu ni looloo tax yenn góor ñu leen daan agressé nga xam dañ tàmmoon di agressé jaam yi du leen xàmmee ak jaam yi yàlla ni yéen góor ñi nag muuru leen bu ko defee da leen xàmmee différencier leen ak jaam yi ba du leen agressé moo tax mu ni zalika adna an yu'rafna lii kon mooy gën a jege bu ñu xàmme leen ba góor ñu saay-saay soosé du leen lor ndax dañu xam ne yéen ay góor ngeen ngeen ay jàmm te nii la ko saxaaba yi te yëpp firee noonu firee aaya bi nii la ko borom xam yëpp firee waaye da nga dégg benn nit am na benn wax si télé bi mu ni daalika adnaa an yu'rafna mooy na ngeen muur pour ñu xàmmee seen kanam kon bu leen ko muur yaa subhanallah firi bi fan la jógee amul sax chance jigéen kay muur ñàkk muur daañu gis kanam mais daalika adnaa an yu'rafna li nga xam ne mooy sababu nuzul aaya bi moo tax aaya bi wàcc mooy ni arab yi daawuñu muuru daawuñu différencier góor ak jaam yàlla ni jigéen góor ñi na ngeen muuru bañ xàmme leen ak jaam yi mu ne kon fii jaam yi daawuñu muur seen kanam yàlla mu ne yéen góor ñi muur leen seen kanam bañ xàmme leen bu ko defee dootu leen doon ba tey ñu indi waxu beneen borom xam-xam ngeen imam Malik bu siiw muy Abu Abdullah Muhammad ibn Ahmad al-Qurtubi saahibu tafsir al-Qurtubi boobu dañ bokk ci borom xam ngeen imam Malik yu mag yi nekkoon Andalus fële ci Espagne avant ko croisé yi tijji mu wax ci tafsiram bu mag boobu ci aaya bi mu ni lamma kaanat aadatu al-arabiyat at-tabaddul wa kunna yakshifna wujuhahunna kama yaf'alu al-imam wa kana dhalika daa'iyatan ila nadari ar-rijal ilayhin mu ni aaya bi li tax mu wàcc mooy ni aada arab yi mooy daawuñu danaan bàyyeeku di bañ a muuru dégg nga di feeñal seen xar kanam kon waxi borom xam yëpp ñu dëppoo ne arab yi daawuñu muur seen kanam kon ku wax ni lii ay aada arab la da ngay wax la neex rek waaye nekk wax yoo xam ne dafa tegu ci ay argument dafa tegu ci ay preuve mu ni bi ñu nekkee seen aada ñuy def comme jaam bi ci leen yàlla digal leen ñoom ñu différencié wu wuute ak jaam yi daal di muur gu ma sëkk mu seen xar kanam ba tey moom al-Qurtubi mu ni min jalaabibihinna والصحيح أنه الثوب الذي يستر جميع البدن mu ni jilbaab bi ñëw ci aaya bi jalaabiib mu ni li wér si waxi borom xam-xam yi moom mooy yére boo xam ne day muur yaram yëpp te lii exemple la rek ci waxu yenn si borom xam-xam ma tënku rek si waxu borom xam ngir imam Malik ndax nit ñi nekk dañ ni ngir imam Malik yi topp dégg nga pour wane ni te ñi ay ñu yàgg si borom xam-xam yi
lu mu dee ba ñu génne àdduna léegi am na juróom-benn. waaye léegi loolu xam-xam la boo xam ne yàlla dana ko wax yu wala sa wax sa xalaat kese la diine islam moom du wax sa xalaat ku feebar boo demee hôpital soxla woo kuy ami xalaatam da ngaa soxla benn professeur wala médecin boo xam ne bu ñu xam la ku xelam màcc ci faj feebar bi mu faj la moo tax bu dee diine islam nag léegi ku ne daas sa xel rek di wax lu la neex di demee li nga xam ne mooy sa xel te demoo li nga xam ne moom mooy leeru alquran ak sunna kon léegi lan mooy extrémisme lan mooy ëppal ci diine lan la ñuy natte ëppal il faut ñu am benn nattukaay ci ëppal parce que comme neex na ni lii ëppal la comme neex na ni lii bàyyi ko la waaye dañuy jël yeneen bi alayhi salaam mu nekk référentiel mu nekk nattukaay boo xam ne dañuy xool ku ëppal par rapport ak li mu def ñu ni ëppal nga koo xam ne da ngaa manqué ñu ni manqué nga te ku jël yeneen bi alayhi salaam ak saxaaba yu tedd yi ak saxaaba yu tedd yi ak saxaaba yu jigéen ñi dafay nattukaay ñu ngi gis ne lii de abadan nekkul ëppal ci diine abadan nekkul ëppal ci diine da lay wax tamit ni la ñun lii nekkul diine ñun xam du suñu diine di ñu xam fii Sénégal mais diine islam benn la diine islam amul diine islamu Chine amul diine islamu Indonésie amul diine islamu dégg nga Espagne mais benn islam la yàlla nee na seen xeet bi benn xeet la man maay seen borom benn borom la gis nga chinois bi bu ñëwee fii chinois bu nekk julit dafa war a sentir boppam su duggee ci jàkka ji warul yëngu parce que xam na alquran xam na sunna donc moom Sénégalais bi nekk julit ñoo yem ci islam alquran ñoo ko bokk alquran amul alquran Sénégal amul alquran Chine amul alquran Indonésie lenn nag mën na am mooy nit ki am dégg boo xam ni ci alquran sunna dafa jéem wàcc yoonu dëgg loolu mën na am waaye su fekkee ni da nga ne jiw nii ñi nga dégg alquran jubul da ngay indi ay argument da ngay indi ay lee ci alquran sunna yi ko wan ni yow kat sa déggin bi baaxul déggin bu teeg la waaye bu mu demee rek wax sa xalaat dégg nga ak li nga xam ne moom mooy règlement de compte dégg nga nit ñi bëgg cee fajaale seen soxla waaye nit ki de dafa war nekk koo xam ne day dëggu digganteem ak yàlla subhanahu wa taala dégg nga lu muy teggi ni lii bokkul ci diine mu nekk loo xam ne ci am argument yu leer yu nekk ci alquran sunna bañ a topp rek dégg nga fu nit ñi yooxu jëm nga yooxu jëm fa ndax bu ëllëgee yéen bi saa nee na ku nekk dina wéet digganteem ak yàlla moom kese yàlla laaj ko te kenn du dox seen diggante